nekk nii nag dañuy topp li nga xamante ne moo ruusee ci xibaar yooyu waaye moo ruusee ci combat bi nga xamante ne mu nekkoon combat de l'année combat bi gën a nga xam ne neex na lool gars yi xaarante ne ko mu nekkoon Boy Niang ak nga xamante ne nii mooy ki nga xamante ne nag mooy le roi de Guédiawaye comme ni ko waa Guédiawaye di waxee duñ changé mu seen roi Balla Gaye 2 mooy nekk seen roi ñu toog nga xamante ne nag doomu Guédiawaye la yaakaar naa la ñuy wax ci waa Guédiawaye rek ci moom lañ ko njëkkee muy Gouy gi waxtaan ak moom naka lañ dundee combat waaye après combat bi la moo nekk seen kanam champion bi nuyu naa la. waaye Ndembake fay naa la di wax ni asubilahi mais seetaan rajim bisimilahi rahmaani rahim ginnaaw ban sant yàlla jur ci sant sama ñaari waajur di ñu waay Canaw Seck bu baax di ñaanal Baye As yàlla fal yéen bi Baye Abdourahim ak Mame Cheikh Tidiane sama am général yàlla na leen yóbbu àjjana nuyu suma papa ak suma yaay suma grand frère Modou Babacar suma rakk di nuyu suma papa ak suma yaay nuyu sama yaay Wara Sarr suma grand frère Nas sama boy ñoom Bolo am doy booy xam ne ñoo nekk suma gaale vraiment di bëggee ñi xam ne vraiment ñoom ñëpp ñu ngi sama gaale sama koñ di ma ñaanal di nekk ak man tout le temps yoo xam ne te dara xewul quoi vraiment di sant ñëpp di gërëm ñëpp waaw di leen nuyoo tamit waaw. Aïcha liñ tax a jug nag mooy le 1er janvier ñi ñëw ci wàccaay yi ngeen dugg si stade gis stade bi nu mu toll ñu topp seen ginnaaw yi loolu lan la leen def waa Guédiawaye. waaw d'abord en tout cas di masawu mbër mi tamit avant tout di ko masawu di ko wax ni yàlla na ko defet bi jig vraiment di ñaan yàlla mu yem fii defet moom bu la jigee rek sant nga yàlla ndax léegi ngay jógee ci defet ba pare tàkk ba faaw yëpp deñ yàlla na mel noonu yàlla mënu ko yàlla na ko yàlla def fii moom ku dul daan amul daan ñu rek mooy xaw a metti quoi ak li ngay xalaat ak li nekk sa ginnaaw ak avant combat bi ak après combat bi mais moom champion la moom xam na li may wax ñi may dégg xam na li ñuy wax li problème mooy ki minul sport xamul sport koo xam ne victoire rek la xam loolu moom day xaw a metti te yàlla sàkku loolu ci àdduna dafa neex naqari am ñàkk dee dund waaw yooyu la sàkku quoi te tey dañoo tombé bi nga xam ne mooy ñàkk dañ doon jongante nag di ñaan yàlla daal yàlla yamale fii defet yi yàlla mënu ko yàlla na ko yàlla def. ngeen dugg si stade gis ne leen supporter Guédiawaye topp seen ginnaaw mbooloo bi ngeen àndal loolu leen def. waaw loolu kontaan rek parce que tamit vraiment di féliciter waa Guédiawaye gi yëpp parce que mobiliser nañ fépp supporter Balla Gaye 2 nekk génn nga teel a feesal stade bi seen mbër tamit ñëw en masse vraiment seen mbër tamit ñëw en forme xam nga vraiment Balla Gaye 2 bi ñu doon gis ak bii CV2 parce que tamit changé na ci côté bépp vraiment ba li ci am ci quoi. bi nga ñëwee gis sa mag Balla Gaye état de forme bi mu indi ak état d'esprit bi mu indi ci làmb ja lan nga wax sa bopp. non kontaan parce que man ba ni muy daanoo am naa confiance day daan sa waay waaw ba ni muy daanoo am naa confiance da koy daan mais nag làmb loolu la tey nga jàpp ni tey suba nga am suba da ngay ñàkk da ngay jàpp suba nga ñàkk da ngay am parce que dernière décision bi yàlla moo ko yor keneen yoru ko dernière décision yàlla moo yor daan ak daanu waaw. ñu dugg ci biir géew gi comme dugg na fa arbitre sifflé Balla Gaye def benn stand-by taxaw tuuti dem attaqué ji bi muy attaqué moment boobu loolu nga wax sa bopp. non bi muy attaqué loolu bettul kenn moom bu doon day xaarit mënu ko dafa am ñoo xam ne loolu seen deret la Balla Gaye de kenn ko conseillé na ko bul attaqué loolu moom yàq sa wax la quoi loolu moom yàq sa wax la waaw mais nag bisu am daal du bisu ñàkk waaw bisu am daal du bisu ñàkk. léegi bu dëng samay wax yow ban erreur nga gis ne Balla Gaye moom la def ba ñàkk combat bi. gisuma erreur parce que Balla Gaye de mënu ma conseillé ci làmb tey gisuma erreur lim daan lii bu ci daanoon tey dañ naan Balla Gaye defaat na ma ninam rek waaw bu ci daanoon nii dañ naan defaat na ma ninam rek moom faaw nga def erreur. làmb moom bu ñaan ñi bool faaw nga def erreur kenn ki mën a juum kenn ki daanu mais nag yooyu yëpp làmb la rek rakk bu doon bërëg magam la rakk ji tey lim ko waxoon def na ko ñëw na naxante na ak moom ba daan ko waaw loolu mooy àdduna mooy làmb li des moom defaraat liggéeyawaat ñëwaat rek parce que làmb ji jeexul làmbam jeexul dese na ko contrat dese na ko yeneen victoire. Balla Gaye def benn geste bu noble bëre ba pare maa ngi koy fot ci yooyu bés na ci ñu ànd ak moom dem ci Boy Niang ci ngeen bokk geste boobu mu leen def. non man maa ko jël di ko yóbbu mu lëng ma ne ko nañ génn pour génn stade bul toog ci géew bi. man ma fii ana Boy Niang fii la ma ana Boy Niang da ngay mujj nooy def. doo laal ngembal parce que man bu ma laal ngembal du ma buddi parce que tànk yi bala ma ko laal da ngay ràcc dër léegi ñu fexe daane neneen rek. incha allah suñu retour bi ñuy defaat nii ak suñu defet bii daf ñuy sas te incha allah bu Guédiawaye jugaatee rek xam ne Guédiawaye jug na defet nag mënul ñàkk xëy na nag li tax kii way na ko
ndongolo wey na ko jàmbaar xawma bu daanoo faw coow lu bëri jàmbaar a daanu moo tax coow lu bëri géej waay nit ku ne daanu nga fi coow lu du bëri mais jàmbaar a daanu wax dëgg yàlla loolu wax way boobu lii moo ko dëggal jàmbaar a daanu moo tax coow lu bëri mais lu coow lu bëri kenn ku ne booy wax del maîtriser say wax xam ni géej waay ñoo ko bokk am nañ fi ay rak yu war a génn ñu war a gunge war fi am benn Balla Gaye benn Gouy gi benn Sa Kajoor benn Alioune Seye parce que Balla Gaye léegi mu dem Gouy gi léegi mu dem mais pourquoi ñun suñu rakk ñu ëmb leen benn Gouy gi benn Balla Gaye benn Alioune Seye formé waa leen benn Sa Kajoor formé waa leen ñu ñëwaat mais buñ topp rek mbër mi daanu ñu topp rek defe ni c'est la fin du monde c'est pas fin du monde des na jeexagul non nañ waxante dëgg des na. lay wax waa axlu Géejawaay balaa ngay tàggatoo. di leen santaan ñëpp Géejawaay di gërëmaan ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm mbër yu ndaw yeeg mbër yu mag yeeg supporter yeeg paa yeeg ñi doon supporter yeeg ñi doon ñaan ak ñëpp gërëm nañ leen sant nañ leen parce que vraiment ñëw nañ en masse sunu borom moo niwul waaw mais ñëw nañ en masse dañ koy nangu te dem nañ ci jàmm ñëw ci jàmm kenn xoosu wu fa Balla Gaye bëri ci jàmm ñëw na teg na ngembam ak ay mbokkam dem wuti waat moo fi desaat lu mu wut sax amu fi parce que làmb defal na ko lépp di ko ñaan yàlla mu terminer carrière am terminer bu rafet rek moo fi des mais bu mu fi nekk tey kenn ku ne nga génn fi ay wax yoo xam ne nii mel ni Géejawaay seen biir dañ leen sutti cuuraay ñuy wax seen biir rek non du noonu man moom sama bopp la xam personnellement man moom li ma ci doon wax avant làmb ji wax naa ko après làmb ji waxaan naa ko pare li des mooy dem liggéeyi ak sumay mbokk Balla Gaye bokkuñu écurie mais bu ma sentiree ci bisam ma xam ne damaa sentir ci bisam daf may gis bu ma sentiree ci bisam ñu nekk man moom daf may gis ci kaw ñu nekk ci jàmm bu fekkee sentiruma ci bisam mënoo fexe ba ma teg sama tànk ci Balla Gaye de fa mu nekk sentir gi ma sentir ci bisam nag moo tax ma bàyyi lépp lu ma doon def wan ko ni carrément sentir gi ma sentir bi ma sentir moo ko raw ba yàlla def li muy def yàlla li muy def nag ñun mënuñ ci dara li mu def mooy jël na ndam ni jox na ko Boy Niang ba Balla Gaye di mérité wul tey bu ñëwoon tey bëriwul nga ni waaw mais tey li Boy Niang waroon def moo ko def moom moo ñëw moo dóor moo song moom moo daanu mais nag luy loolu ku dul daan am na tey bu doon daan ñëw dañ ko dóor moo daanu nga ne waaw mais tey moo dóor moo song moo daanu d'accord loolu làmb la fa lañ ko fekk yaa fa sul dafa bëre ba daanu toogul di arrière ba toog wala toogul ba stade bi naan ko wuu non jamais de la vie waaw jamais man Balla Gaye dama bëgg loolu ci mbër dama bëgg kon ni may gisee sama bopp noonu laay gisee sama bopp ci moom ñëw stade ñu naan ma wuu du gaaw de wala ñëw stade tey di indi ay détails loolu mooy làmb daanaka ku bañal daanu doo dugg biir stade léegi nag ni ñu nekkaa suñu biir defaruwaat xam ni yàlla moo ñu doon may moom moo ñu xañ waaye booy bu ci génn tey kenn xamul ngay osé wu di jël sidi di yàq ci nit lu mel ni kenn xamul 100 mètres ngay fanaane te kenn du la fekk waaw. Aïcha comme ni nga ko waxee rek ñu nekk seen biir waxtaanee ko léeg-léeg Sall sama fleuve en famille ñu waxtaanee ko suñu biir rek Gouy gi fan ngay fan si doo tàggatoo tamit da ngay xuloo di tëj ni sama émission bi nii. non xuloo ma de. non xuloo ma de des fois da ngay dégg yenn interview yoo xam ne seen biir Géejawaay ñu bëgg xuloo seen biir mel ni dara dafay am te dara amu fi kenn ku ne naan diw lii nañ dem liggéeywaat nekk ci leneen bu yàggee sax da ngay ñànki loolu baaxul loolu baaxul di ñaanal ñëpp jàmm di gërëm ñëpp suñu waxee lu ëpp ñu ngi jégalu suñu waxee lu jub suñu borom la ñun moom ay jaam yu xeebu lañ rek du nuyu ñëpp di gërëmaa suñu grand frère Jibi Si la waaw képp koo xam daal vraiment yaa ñu seetaan waaw génnoon bi nag diis nañu lool mais comme que ñoo ko waxoon moom dañ koy waxaat waaw gor ci waxta nday Mbàkke damay bañ mu may vaar wala mun a man nangam ak nangam te pël sànga wax naa ko nee naa ko bi mu ànd jël dama ne naa la woo parce que histoire rek ngay def waaw histoire rek lay def voilà loolu quoi di gërëm ñëpp nag di sant ñëpp parce que yéen moom suñuy sœur ngeen muy yow muy Fatma muy pël yéen ñëpp suñuy sœur ngeen vraiment ngeen nekk ci waar di ci bay seen waar ñu kontaan trop di rafetlu seen liggéey duñ mën loolu bu ngeen soxlaa ñu ñëw ñun bu ñu leen soxlaa tamit ngeen ñëw mais tamit comme li ma leen wax rek geste bi nay rafet su ngeen di jox micro yi site noble la dee leen ko jox ñoo xam ne jar nañ ko wala ñoo xam ne bu ñu waxee ñu déglu leen mais ñoo xam ne bu ñu leen xoolee dañ leen ñii kat seen melokaan sax li tax ñu leen jox site bi ñuy wax parce que melokaan boo xam ne nit mën leen mën a seetaan loolu tamit lu jar a kii la quoi da ngay jox ko exemplaire koo xam ne buñ ko gisee gis ko Gouy gi buñ ko gisee gis ko Balla Gaye waaw loolu mooy nit quoi mais koo xam ne kenn xamu ko bëgg tey nit ñi lire seen vie rek moo tax ngeen jox ko xam ne micro bi
muy wax ci Gouy Gui loo xam ni maîtriser wu ko wax ci Balla Gaye loo xam ne maîtriser wu ko ñu ne ah bi daal di bind kaawteef la ñuy wax bind daal def feles def nii ku yàkkamti gis image bi diir yéen tamit ah loolu noonu te c'est pas normal kaawteef waaw loolu moom waaw man kaawteef léegi sax du ma ko seetaan parce que su ma gisee kaawteef dafa bari kaawteef la ñuy def yoo xam ne kaawteef man daal jaaxal na ko waaw mais sant ñëpp gërëm ñëpp di jégalu ñëpp nag jaajëf